nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a yow mi kat tabax bi am nga tabax boo dëkk am nga tabax boo xam ne moo lay dundal bu fekkee da nga koy luye wala da nga koy def leneen loo xam wala da nga koy def ci yoonu yàlla ay nit di ca dëkk te doo ca laaj dara nga tabaxaat tabax boo xam ne yow wër ne li nga am doy na amatoo aajo la ñu wax amatoo aajo nga gis anam yoo xam ne ci yoonu yàlla mën nga ko caa def nga bañ ko caa def nga tabax ko benn ngir puukare benn ngir dajale alal bu fekkee ne ngir fàggoo ko adduna la moom wax nañ ne alal ji nga dajale ngir fàggoo ko adduna ngir doylu ci doo teg say soxla benn jullit xamit ne bis yi kenn wóoluwu leen li ciy ñëw yàlla rek ko xam ngay fàggu def ko amul benn ngaañ bu fekkee nag yooyu yëpp amu ci bu yemal xiyaamee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku tabax jàkka ju toll ne kaasum petax mu ñu wax xataat bu yemal tabaxal nañ la àjjana nga gis ne yow mi kër gi nga tabax boo ko tabaxoon jàkka yool bee nga cay am da nga ko réccu ndax boo demee ba yool yi taxaw xam ne dootu kumpa dootu maanaa lu dul jëmm la maanaa mi dafa am jëmm benn da nga réccu te kon boobaal la ndax gannaaw dañu ne nit ki noyyi bu dem dellu si sax bu ko defee passé ko ci neen te jaamu si benn yàlla mu ngi mel ne ku am benn peru jamaam maanaam al ahjaaru nafisa les pierres précieuses mu wocc ko mu neen ndax mënoon na caa jënd ay trésor mooy jamono jooju nga xam ne dund na ko noo gi dem dellu si bu ci tuddoon yàlla bu yemal xiyaamee dana ci am njëriñ loo xam ne amul àpp xam ngi ne kon kooku mu ni dana rëccu yomal xiyaam noo googu mu neenal rawatina nag bu fekkee ne dafa wéyal jamonoy noo googu ci moy kon ba tey kon foo xamee ne nit ki dana rëccu noo gi mu noyyi ci neen mën na rëccu tabax bu mu tabax fee tam am gis lu ko gënoon a loo xam ne dana ko jox xéewal yomal xiyaam mu bañ koo def mu bañ ko cee def kon loolu lu leer la ne yomal xiyaam bépp jaamu yàlla bu la faat ak lu tax mu faat la rek da nga ko rëccu yomal xiyaam ndax bu keroogee fay boo déggee ñu naan boo defee nangam daañu la tabaxal ay njëndi ca àjjana daf dul fees ndax gannaaw dañ ne ka ca gën a néewle dana ci am lu toll ne adduna mën nañ laa tabaxal téeméeri junniy pale te suuf si du daj kon ay kër du doy ca àjjana te àjjana boo ca nekkee yaa gën a gaaw xel ndax mën nga nekkandoo ci junniy béréb te benn béréb bu ca nekk ku fa teew la mu fa mën a def mën nga ko faa defandoo ci ko yooyu yëpp ci kër yooyu yëpp kon nga xam ne nit ki lu mu jaamu yàlla bu tolloo ci xar-xarle su koraat dana xeeb la mu defoon su sañoon mu yokku bu duggee ci bàmmeel ba ñu ko doon suul wan ko gannaaw lu mu jaamoon yàlla dana ko xeeb lu ko faatoon ci mu jaamu yàlla te defu ko dana ko xeeb bis boo xamee ne ñu ngi dekki ba doomu aadama ju nekk sa bàmmeel ne taaj ci xar nga jóge ci fëgg sa bopp taxaw jublu penku tudd yàlla waaxu jëm ci bis ba jëm ci béréb bu pang ba loo jaamoon yàlla da nga ko xeeb bis boo taxawee ca bis béréb bu pang ba loo jaamoon yàlla da nga ko xeeb boo taxawee ca balaas ñuy pees sa jëf loo jaamoon yàlla da nga ko xeeb booy jéggi siraat noonu boo duggee àjjana itam noonu kon loolu xadis bi wax lu mat a dégg la xam lu ko tax a jóg ak na mu demee ak lu mu doon. waaw ñetti xisa yooyu mu ne day mu ngi ci kaset yi de bari na am na conférence yi ma ko wax kon ma gàttal ko rek Balaam ibnu Baa'ura ci jamono yonent yàlla Muusaa la woon Balaam dafa nekkoon nit koo xam ne dafa bari woon xam-xam te xam sirru pour yàlla saar réew ma mu nekkoon di nit ñoo xam ne seen diine rafetul mën nañoo jihaar ci ñoom yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam ñëw di jihaar ci réew ma bi nga xamee ne dem nañ ba nga yaakaar ne dana leen ëpp doole yeneen dana leen not te kon dana nangu réew mi ñu dem ci Balaam
ne ko danoo bëgg ci sa xam-xam bu bari bi nga notal nu Muusa nga may nu kàttan. Balaam ñaari pexe ba ñett la jëfandikoo. pexe bu njëkk bi nga xamee ne dafay ñaan te lu mu ñaan mu dellu si ci ñi nga xam ne ñoom lay ñaanal musiba mu mu ñaan mu dellu si ci ñoom. bi nga xamee ne dugg na ci ay pexe bi nga xam ne moo jiite xare ba mu fexe ba dem ba collaborer benn jigéen kooka di ko nax ndànk-ndànk ba jaarloo ko fu mu yoon ñaan nga soog a dal. bi nga xamee ne Muusa alayhi salaatu wasalaam dem na ba xam mbir ma dafa dal di moom it delloo si lépp ci kaw Balaam laaj suñu borom ñaan lu waral lii mu ne ko la nga ñaanoon a dellu si ci yow. Balaam ñu alak ko am na ci mufassiroon yi ñoo xam ne aaya jooju suñu borom di wax fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tadrukuhu yalhas ñii ne Umayyatu ibn Abi Salt mi ma doon waxtaane sànq la ñii ne Balaam ibnu Baa'ura lammiñ bi dafa bocc ko ba agsi ci dënn bi muy yàlkat ne xaj loolu moo ko alak biir siis benn waaye la boo xam ne dafa farlu woon ci jaamu yàlla di nit ku bari xam-xam te maandu farlu di jaamu yàlla génn dëkk bi dem ca àll ba fekk benn doj benn xunt mu nekk ci biir di jaamu suñu borom. Iblis daal di commencé fas ko yéenee fexeel daal di ngembu dem fekk benn xale bu jigéen mu fàdd ko dofloo ko muy say fu ñu dem rek duñ ko mën a faj. Iblis daal di soppi ko waat dem dikk ne leen mel na am na benn góor bu baax nitu yàlla boo xam ne mu ngi nekk ci xur wi bu ngeen demoon su ko ñaanalee moom dana wér. ñu daal di dem fekk Birsiis daal di nekk di jaamu yàlla ñu xaar ba mu àggale ñu ne ko daal indi xale bi ne ko kii daal jinne daf ko laal te fu nekk dem nañ fi kenn mënu ko faj ñu bëggoon nga ñaanal ko. ñu ko Birsiis ñaana rek Iblis daal di dindi lam ko defoon xale bi daal di mel na meloon daal di dellu bu toogee ba mu yàgg rek mu daal di koy indiwaat musiba mi ñu delloo si ko ci Birsiis ba mu yàgg ba daanu yooyu jege yoo bañ ne nañ ko fi bàyyi nañ ko bàyyi ci Birsiis comme mu di ko ñaanal noonu Iblis di fexe ay fexe ba naka ngeen ko xamee rek ba Birsiis moom daal di jàdd yoon wa ci xale boobu bu mu ëmbee nag Iblis daal di dem soppi ko si jëmm wax mbokki xale bi ne leen ah Birsiis day ki ñu doon wax naan dafa ragal yàlla dafa def nii day def nangam moo ëmbal kooku daal di ñëw ci Birsiis ne ko xam nga na ngay def da nga koy rey boo ko defee nga suul ko duñ ko xam nax ko ba mu rey ko suul ko mu daal di dem nag ni mbokk yi rey na ko daf ko ëmbal gas na ko suul da daal di wan fi mu ko def mu ko defee mu daal di ñëw nag ne Birsiis xam nga ma de mën naa la xeetali ne ko loo may xeetalee mu ne ko ah dama lay sant li ma lay sant na nga ko def mu ne ko lan la mu ne ko naanal sàngara mu daal di naan sàngara li mu ko sante mu def moo xam ne benn leer de surtout ci moom alku na ba yàqu xam ne dara benn leer ne ko ci ñoom mu daal di boole kook mbokki ñooyu ñu ñëw daal di koy sulli daal di gis li mu waxoon lépp siis nag daal di alku foofu noonu la ko Iblis yàqale naka noonu nag Asif ibnu Barxiya moom it nitu yàlla la woon moo Birsiis ñooñu ñoo nekkandoo woon ci yonent yàlla Suleymaan waaye yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon nit koo xam ne dafa dajaloon ci àdduna bañ xamoon ci jamono booba fi àdduna yemoon ci li nit ñi xam diggante man ñuy wax Mésopotamie maa bay na Nahrayn entre maanaam diggante Dijlata ak Furaat Tigre ak Furaat diggante yooyu ba ñëw Égypte Suleymaan suñu borom notal ko loolu moom mosul dëkk ci bilaadul arab waaye mu ngi dëkkoon Palestine ba tey Suleymaan Birsiis Asif ibnu Barxiya ak Birsiis ni ma waxoon ne Birsiis ku bari woon xam-xam la ba Asif ibnu Barxiya moom itam dafa nekkoon nit koo xam ne ku am xam-xam la woon nee ñu ismul azimul azam ko suñu borom joxoon jaare ko ci yoon fi yàlla Suleymaan bi nga xamee ne nag moom jëfandikoo na yu bari ci ay jàdd moom Asif
waaye àggul ci fu ñu koy alate wala fu ñu koy sàbbee fu ñuy rékkee ngëmam àggu ca ni nga xam ne moom lañ def Birsiis ak Balaam nee ñu sax bi nga xamee ne Suleymaan bu daan tukki picc yi dañuy dajaloo sësale seen laaf ba sàkkal ko ker topp ko ba mu àgg fa mu jëm bi nga xamee ne picc mu wax hudhud moom la wala fi wax musa njubru picc moomu Suleymaan benn bis dafa gis ker naaj ci fi nga xam ne fi la ko picc yi yiir mu teen xool asamaan gis ne picc mi manqué ba tax naaj bi ñëw mooy hudhud mais dafa dégg waaw waaw maanaam na mu def ba dem àjjana bu ko defoon doom ja waaw doom ji nit la nit yiy def taasir yiy jeexital yiy influé ci moom bari na doomu aadama ci boppam liberté matul ni ñu koy faral di waxee mënul tànn waajuram mënul tànn réew muy juddoo mënul tànn jamono ji muy ñëw mënul tànn bu dee góor wala jigéen mënul tànn ñi koy yar te yooyu yëpp dana def jeexit ci moom yar dafa bokk ci yiy jeexital rek waaye amul lenn loo xam ne ci nit ki mulaabasaat yi amul ci lenn loo xam ne lu déterminant la ñi nga xam ne dañuy professé le déterminisme scientifique wala économique njuumte la ndax nit ki ak fu mu mën a dem am na personnalité maanaam ñaari nit bu ñu juddoondoo nekk ay seexit kenn ku ne am na sa melow bopp boo xam ne kee melowu ko léegi ñaari nit mën nañoo fekkee dara wala déggandoo lu ñu wax xam ki ko wax kii gëm ko kii bañ koo gëm te loolu ajuwul am na ci loo xam ne ajuwul ci yar bi ajuwul ci dund bi li muy lekk ak li muy naan ajuwul ci milieu bi mu nekk maanaam li ñuy wax misage maanaam tempérament li ñuy wax ne foi question de tempérament la ci li gën a bari ci jamono maanaam dafa am nit ñu gaaw a gëm ak ñu yéex a gëm ak nit ñoo xam ne dañu ne ñetti xaaj lañu nit ñi ki nga xam ne buñ ko yaree mu jub texe dem àjjana ak ki nga xam ne yar ak bañ a yar la yemale du jub mukk moom lay faral di wax ne moom lañu wax ne fi xaq yi ne min at-ta'zibi tahzibu zibi li yahtadiya nit koo xam ne mu ngi mel ne till rek moom dara mënu koo baaxal ak nit ki nga xam ne dara mënu koo tee baax même buñ ko jàngalul même buñ ko yarul léegi su fekkente ne bàyyi dafa am ay limites ci responsabilité limite yooyu mu am bokkul ci responsabilité bi fekkee ne bàyyi ji doom ji tëne ko ba dem gisatu ko te nekkatul ci kàttanam mu mën koo delloosi bu dëngee ba dem safara bàyyi bi mën na topp yàlla moom dem àjjana benn bu fekkente ne doom ji ci ñi ko jàngal wala ñeneen ñi ko yar te ajuwul ci coobare bàyyi bi la ni ki tey ñu gëmul yar ko dugal ci seen bopp dugal ci bopp doom ji loo xam ne lu dëng la ni ki tey yeneen i diine yi nga xam ne li ñu gëm mënuñu ko bàyyi ndax même bu fekkente ne dellu si nañ ci yonent jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi weddi woon ay xaaj yii lañu ñi nga xam ne réer leen tax a weddi réer buñ ko seetee bàyyi ji jàngal doom bi war na ko bokk na ci xàq yi ba benn buñ ko tuddee turu diine yar ko yaru diine lislaam a tax may wax yar ko yaru lislaam jàngal ko itam lislaam léegi matal na li mu mënoon lépp def na ko ci li ci def ku mu war doom ji la war waa Makka li tax ñu weddi ñii réer a leen weddi loolu ndax dañoo nekkoon ci loo xam ne du diine ñi nga xam ne dañoo fonk seeni waajur yowoon seeni maam ak seeni maamaat ñu ne li ñu nekkoon duñ ko bàyyi mukk fa tax na yonent bi li mu woote lépp te ŋàññul seen xërëm yooyu dañ ko mayoon jàmm waaye bi nga xamee ne ñu leen xërëm yi jëriñul dara mënu la jëriñ mënu la lor te seen bàyyi yi ci nekkoon li ñu nekkoon jubul loola moo leen daal di nag Abu Talib bi nga xam ne moo doon aar yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko tee tuub gëm na ne na
léegi ku nekk xam na ne Muhammad yonent la tegtal yépp am nañ ko leer na yépp waaye mu ne bugg la wacc diine yi nga xam ne moom la maamam yi nekkoon ëllëg si biir ñu di ko ci gàcceel réer ak attachement maanaam taq ci tradition wala loolu wala complexe wala intérêt yooyu yëpp dana wala nit ki ay nit yeneen yar ko yàq boppam wala ba dugal ci boppam yeneen léegi tey ñi nga xam ne ci européens yi bindoon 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 ñaari bu ñu juddoondoo nekk ay seexit kenn ku ne am na sa melow bopp boo xam ne kee melowu ko léegi ñaari nit mën nañoo fekkee dara wala déggandoo lu ñu wax xam ki ko wax kii gëm ko kii bañ koo gëm te loolu ajuwul am na ci loo xam ne ajuwul ci yar bi ajuwul ci dund bi li muy lekk ak li muy naan ajuwul ci milieu bi mu nekk maanaam li ñuy wax misage maanaam tempérament li ñuy wax ne foi question de tempérament la ci li nga ajuwul ci dund bi li muy lekk ak li muy naan ajuwul ci milieu bi mu nekk maanaam li ñuy wax misage maanaam tempérament li ñuy wax ne foi question de tempérament la ci li gën a bari ci jamono maanaam dafa am nit ñu gaaw a gëm ak ñu yéex a gëm ak nit ñoo xam ne dañu ne ñetti xaaj lañu nit ñi ki nga xam ne buñ ko yaree mu jub texe dem àjjana ak ki nga xam ne yar ak bañ a yar la yemale du jub mukk moom laay faral di wax ne moom la ñuy wax ne fi xaq yi ne min at-ta'zib tahzibu zibi li yahtadiya nit koo xam ne mu ngi mel ne tilde rek moom dara mënu koo baaxal ak nit ki nga xam ne dara mënu koo tee baax même buñ ko jàngalul même buñ ko yarul léegi su fekkente ne bàyyi dafa am ay limites ci responsabilité am limites yooyu mu am bokkul ci responsabilité am fekkee ne bàyyi ji doom ji tëne ko ba dem gisatu ko te nekkatul ci kàttanam mu mën koo delloosi bu dëngee ba dem safara bàyyi bi mën na topp yàlla moom dem àjjana benn bu fekkente ne doom ji ci ñi ko jàngal wala ñeneen ñu ko yar te ajuwul ci coobare bàyyi bi la niki tey ñu gëmul yar ko dugal ci seen bopp dugal ci bopp doom ji loo xam ne lu dëng la niki tey yeneen i diine yi nga xam ne li ñu gëm mënuñu ko bàyyi ndax même bu fekkente ne dellu si nañ ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi weddi woon ay xaaj yii lañu ñi nga xam ne réer leen tax a weddi réer buñ ko seetee bàyyi bi jàngal doom ji war na ko bokk na ci xàq yi ba benn buñ ko tuddee turu diine yar ko yaru diine lislaam a tax may wax yar ko yaru lislaam jàngal ko itam lislaam léegi matal na li mu mënoon lépp def na ko ci li ci def ku mu war doom ji la war waa Makka li tax ñu weddi ñii réere leen weddi loolu ndax dañoo nekkoon ci loo xam ne du diine ñi nga xam ne dañoo fonk seeni waajur yowoon seeni maam ak seeni maamaat ñu ne liñ nekkoon duñ ko bàyyi mukk ba tax na yonent bi li mu woote lépp te ŋàññul seen xërëm yooyu dañ ko mayoon jàmm waaye bi nga xamee ne leen xërëm yi jëriñul dara mënu la jëriñ mënu la lor te seen bàyyi yi ci nekkoon liñ nekkoon jubul loola moo leen daal di nag Abu Talib bi nga xam ne moo doon aar yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko tee tuub gëm nañ ne na léegi ku nekk xam na ne Muhammad yonent la tegtal yépp am nañ ko leer na yépp waaye mu ne bugg la wacc diine yi nga xam ne moom la maamam yi nekkoon ëllëg si biir ñu di ko ci gàcceel réer ak attachement maanaam taq ci tradition wala loolu wala complexe wala intérêt yooyu yëpp dana wala nit ki ay nit yeneen yar ko yàq boppam wala ba dugal ci boppam yeneen léegi tey ñi nga xam ne ci européens yi bindoon nañ ci l'islam lu jiitu ñetti siècle boobaak léegi wala ñaari siècle ba ci siècle bii ñu génne nga xam ne benn yi ñuy wax yi ci bari ñoom seen bopp dana leen wóor ne du dëgg lu tax
bu ñu gëmee li nga xam ne mu arrêté nit wax nañ ko daañu gëm ne Muhammad yonent la te bu ñu gëmee ne Muhammad yonent la daañu gëm ne alquran ci yàlla la jógee te wax bu ñu gëmee loolu rek jullit lañu te kon génn nañ ca diine yi nekkoon te bëgguñoo fa suñu yéenee génn ci diine yooyu ñu daal di bëgg a seet kéemaan gépp boo xam ne gii alquran indi na ko ñu seet ku ñu wax ne ci la ko Muhammad jëlee ca ñi ñuy wax ne Muhammad ci diw sàngam Abdullah ibn Salaam wala ku mel ne Addas wala Muxira boobu ne ci ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëlee xissa sàngam ak xissa sàngam te ñooñu mujj tuub jébbalu xam nañ ne ñooñu bu fekkoon ñoo jàngal dara yonente bi kon du ñu tuub kon dañu naan kon noo la jàngal duñ ñàkkuñu bopp defuñu gannaaw nag ñoom dañuy bind histoire u l'islam di bind histoire u yahudi yi di bind histoire u nasaraan yi fu ñu fekk mu def kéemaan am na ci benn traducteur boo xam ne ci anglais la traduire alquran moom wax na ne Muhammad bu fekkee amul woon yenn source yoo xam ne gisoon na ko te nit ñi gisu ko rek wóor na ne alquran moom kéemaan moom kéemaanu yàlla la moom miracle la kéemaan la ñenn ñi ci def ñoom dañuy jéem nuñ ko tudde rek ba bañ a nangu nañ sax mais ci seen xol nangu nañ ko waaye bugg ñoo màbb diine ji ñu nekk ñu daal di sàkk fu ñu ko jëlee sàkk foo xam ne fa la ko war a jëlee bu fekkee ne amuñu fenn fu ñu ko wépp ñu ne xëy na amoon na ay masaadir yoo xam ne feeñoon na ci jamonoom ñenn xam ko te ñoom te ñi ci def xamuñu ko ay loolu lu mu doon lu hypothèse yoo xam ne saxul fenn doomu aadama bi boo xamee ne warugaru baayam ak ndeyam jeex na ci moom day am responsabilité bu mat loolu nag responsabilité bi mu ngi aju ci tempérament bu dee ku yomba yóbbaale ku woyof bopp wala ku complexé wala ku réer wala ku bëgg intérêt ba mu dugal ko ci yooyu yëpp baayam amatu ci responsabilité bu baayam jubee ba topp yàlla dem àjjana moom mën na dem safara loolu lu leer la li taxoon suñ bi wax ko mooy dafa am suñu moom daf ko def ci moom mu gis ko yasara li al munaala daal li bëri wi la yor man qaada li ma raaba an kulli wali suñu borom moom mi nga xam ne wommatal na ma loo xam ne ump na beneen wàll yi bu mu doon jàppandilal na ma li ma doon mébét yépp yasara lil munaala daal li bëri wali man qaada li ma raaba an kulli wali moom suñu borom mi nga xam ne moo ma indil loo xam ne ump na fàdduna wali bépp wali bu mu doon jàppandilal na ma sama ay mébét yi ma mébétoon bëgg ko waaw ana lu ci lënt maa xaaba an kulli wali moom secret la moom ci boppam waxu ko lan la moom moo ko xam waaye lu mën a nekk la da ngeen di xam ne suñu borom moom dafa yaatu du jeexle bu ko neexee mu may jaam benn jaam lu mu mayul beneen jaam bu ko neexee mu may bee jaam lu mu mayul beneen jaam bu ko neexee suñu borom yi mu def dafa bari Sëñ Tuubaa sax xam naa la tax muy wax moom lu rëy rëy lu doy waar la waaye da ngeen xam ne daanaka ku nekk am nga jagle goo xam ne suñu borom yow rek la ko defal wax nañ ne sànq waxoon naa ko Sidina Omar mooy lu ko suñu borom jagleel Muusaa moom rek sax sikkim yawmal xiyaam loolu suñu borom daf ko jagleel Sidina Omar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbedd mu mu dugg rek seytaane daw kooku ñoom yonent yeeg ñooñu amuñu ko ndax Adama seytaane dugg na ba fekk ko ca àjjana ba defloo ko li ñu ko doon tere ba mu génn àjjana ji ñëw ci àdduna yu bari ak yonent yi loolu suñu borom day defal nit jàmm bu ko soob jagleel la bu la ko neex mu jagleel ko ko te suñu borom amul yemu te lu nekk la am lépp la boobu maanaam loolu dama la ko wax ngir jegeel dégg gi rek xaw ma nag la tax Sëñ Tuubaa di wax moom ko xam na ko d'accord daam tey bu dee ñu ngi doon sëriñ bi di ñaan yàlla di dal aw kaw gannaaw loolu yi may baax am laaj ci wàllu ba ci wàllu ñëwaale ci laaj ci baax sax mu ne wala maa yi wute bi ñu wute ci yaram leen wala boo yi de tëral xadim ne parce que xaaral fafra min xiina asra bi gis waaw
mooy li nga waxoon ne ñi nee ñu sol na mbubbam xanaa ko sol sa mbubbukaay sa jëmm la li nga xam ne mu xaqiqoon yi moom la ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam ak jëmmam lépp a dem lépp a def isra maanaam mooy rañaan mi jóge Makka ba Jérusalem ak mi'raaj bi maanaam yéeg ci asamaan ba xadiratul quds moo jëmmam lépp jëmmam la demee du gént du ruuxam la demee ma ne la aarifoona billaahi yépp daje nañ ci ne jëmmam moo demoon ndax bi mu waree ci alburaax ba bi muy àgg fa alburaax yam ñetti melo la fi am bi muy soog a war ci alburaax melaw doomu aadama la amee lu mu gis te xamu ko jibril la koy laaj jibril la ko koy wax bi mu demee ba weesu ay ñeenteeli asamaan da ngeen ñu waxee sànq ne bi mu nee danoo dem ba àgg ci ñeenti tàgg ñu nekk ci benn garab bu walbatiku te raf-rafu la naaw jëm si ci ñoom booba mu ne sidna jibril dafa xam di jublu si nun te man xaw ma ko moo tax sidna jibril xam ndax tiit te man rafuma biñ demee ba sidra bi ñu demee bay juróomeelu asamaan yonente bi melaw malaayika la xam lu mu gis xamee ko ni ko jibril xamee jibril ma fa miin dëkk fa du fa jóg biñ demee ba sidratul muntaha jibril mënatu fa weesu alburax mënatu fa weesu moom dong muy jëmm ju mën a dem ba àgg ca xadratul qudsi mu weesu melaw doomu aadama weesu melaw malaayika mele leneen loo xam ne mooy la soob suñu borom xam ne loolu rek attan la mu attan ak la mu gis ak la mu fa fekk ak na mu demee ak li mu wax ak suñu borom bi mu jubee pays ba suñu borom ne ko xoolal mu am kersa rus ba sëgg foofa la wuteeg yonent yàlla Muusa moom dafa ñaan ne naa gis suñu borom ne ko mënuloo gis te Muhammad alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raaj ak isra bi mu yéegee ci asamaan yi juróom-ñaar laaj la rek bu gàtt amul tàngu waxtaane mbiri asamaan ak yi ci ajoom na mu demee ci di ko boroom xam-xam yi xamee waaye ci baatin dañuy gis di yëg di dégg muy xew ndax jibril moom ci jëmmam xam nañ ne moom melo wu ne la daan dikkee yonante bi ñetti yoon la ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam mas a gis ca melo wa ko yàlla bindee waaye moom am na melo yu bari yu mu mën a dikkee mais yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ëpp melo yu mu mën a dikkee ndax melo wa mu dikkee ba fa jibril yam te mu dem weneen melo la woo xam ne sidna jibril mënu la melo woo ndax yonante bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne Seydina Aliyun ak Seydina Omar bi ñu gisee Waysul Qarani ñu ko waxee te mu ne leen Muhammad ibn Abdullahi gisu leen ci moom lu dul takkandoor ba loolu moo lay xamal ne li saxaaba yi doon gis ci moom am na leneen lu ko gën a dëggu gën koo dëgër gën a am solo te muy moom muy jëmm ju ñu nëbb ba duñu ko gis Waysul Qarani bu ko Sidna Omar ak Sidna Ali di ñaan loo mu ne leen jóge ci yonante bi di ñaan loo nit ñu ne ko yonante bi moo ne woon ku la gis na la ñaan loo booba li leen wax ñu ne ko waaw yow nag xanaa kon gis nga alxaqiqatul muhammadiya mu ne man ñaanoon naa suñu borom mu muril ma kiiraay yu dox suñu digg ak moom ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne bu ma si jege woon ni karaw di seeye ci furno bu boy laay seeyee kon Muhammad alxaqiqatul muhammadiya waxuma alxaqiqatul ahmadiya waaye alxaqiqatul muhammadiya rek nga xam ne ci la yonante yi di tëbboo melo woowa sidna jibril mënu koo dékku tax na kon melo yi muy meloo kenn xamul yu mu bu fekkee nag doomu aadama yi wala fii ak arab yi dem nañu ba mënuñoo xam seen xam-xam may leen ñu xam ne jëmm ji mën naa dem di soppiku di am ay melo yi tax mu mën a dem ba weesu fa malaayika mënul àgg lu dul ñoom dañ koo natt ci seen jëmm nga xam ne mënuñoo naaw dem asamaan tax ñu weddi ko ñàkk xam la waaye mën la mu xaqiqoon yëpp aarifoon yëpp wax nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jëmmam la dem mooy noonu sëñ Tuubaa waxee ne qad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahra bi iktiraay wax Muhammadul Busiri wax na ko ci burdu bi ñooñu ñëpp boo seetee ñi nga xam ne ñëpp xam nañu al maarifa am nañu al maarifa wax nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk jëmmam moo demoon
jëmmam ci boppam moo demoon ndax bu fekkoonte ne daf leen waxoon ne gént la kon waa Màkka duñ ko weddee duñ ko réyale nuñ ko réyale ndax gént ku ne da nga ko def am na ba ak rapport ak xutbul xaws ak xalifa ak fard am nañu ay wuute ñoom ñëpp nag kenn ku ci ne mën nga nekk xutbul xaws mën na xutbul xaws bi ci boppam mën na nekk bokk ci afraad yi mën na bokkit ci ñooñu ma waxoon léegi ndax yi nga xam ne du bari ci benn jamono la ñuy wax ne du ca am ñaar xat mu rek la ñu wax ne benn la mën a doon ci adduna bépp waaye ba tey ulama yëpp d'accord ci ndax am na ñoo xam ne dem nañ ba ne am na xatmu bu ndaw ak bu mag afraadul alami jëmm lay doon joo xam ne benn mu nekk xutbul xaws benn nekku ko dañu wax ne wilaaya fi xol tollu ci jëmm la xutbaanee tollu ci wilaaya bopp moo féete kaw xol wante xol moo amee mbir yi moo amee ndigal li mooy ki toog ci siis bi gën di nit sallallahu alayhi wasallam toogoon di àtte jamono ji mooy xutbul xaws fekkente ne xutbul xaws bi bokk na ci afraad yi bi mu daa ba noppi te nekkul ci xutbul xaws bu dellusee ba tey mi ngi amee maqaamam fardaaniyaam ak maqaamam xutbul xaws foo ko fekk day nekk xalifatullahi xalifa itam du martaba boo xam ne benn rek lay doon day am ci jamono ju ne ndax xalifa ba tey du doy waar ndax du yonent yëpp a nekk xalifa du yonent yëpp ñoo nekk xalifatullahi fil ard te xutbul xaws da nekk xalifatullahi fil ard lu tax gannaaw yonent bu nekk doon na nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wali bu nekk kullu waliyin zu tasabbutin abad bi zeyli man arsalahu alxaqul ahad wali bu nekk am na yonent boo doon maanaam la nga doon ci yonent boobu mi ngi ko doon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu ñu askanee wali boobu ci yonent sàngam tekkiwul ne dafa nekk ci diine yi yonent boobu mu ngi ci diine Muhammad sallallahu waaye la wali la yonent booba doon ci diine Muhammad moom la doon ci moom bu fekkente ne yonent bi mu doon dafa doonoon xilaafa ba nekk xalifa dana nekk xutbul xawsu dana nekk xalifa waaye bu nekkee xutbul xaw rek fokk mu nekk xalifa nag moom mooy ki amee baat bi moo tax ñu ne moom fokk mu nekk xutbul xaw moo amee baat bi moo amee ndigal li mooy ki nga xam ne lépp ci moom lépp lu jóge ci yàlla jëm ci jaam ci loxoom lay jaar mooy ki nga xam ne dara du xew lu dul mu jaare ci moom wun wi sax buy jàpp janax ji te jaare ci ñu ko téere yi waxee ah waaw lu mu ci laaj waaw bébé éprouvette bokk na ci yu ñu sosi jamono ji waxoon nañ ci mujj jamono ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon waxe jant bi dana fenke sowu mooy lépp lu ñu xamoon dana wëlbatiku kenn nañ ko xame woon dees bi ñu demee ba ñaari góor di sëy ñaari jigéen di sëy wëlbati nañu àdduna bi bu ñu demee ba góor jigéen yi di am droit yoo xam ne moom la ñëpp am sañ a sëy te ay loi la yoo xam ne yu ñu wote la kéemaan am na bu ñu demee ba nga xam ne bébé éprouvette biñ ci daataan àgg ñu ngi commencé woon ci fas xam nga fas dafa am ay fas naaru góor ak yooyu xam ne nit ñi dañ daa wut seen fas bu jigéen dem ci ko am fasu naaru góor ñu def ko noonu ngir mu nekk naaru góor ñu dem ba di jaay loolu la nga xam ne fas bu góor bi mën na nekk France wala Allemagne ñu jaay la ko fii ñu def ko ci fas bu jigéen bi mu am doom bébé éprouvette mënul ñàkk bàyyi parce que scientifique yi waxuma sax scientifique waaye scientiste yi ñi nga xam ne gëm nañ ne science mën na résoudre problème bu mu doon ci àddina nga xam ne buñ ko mën a guddi jàpp nañ ne dana ko science dana màgg ba àgg ci ba mën ko mënuñoo fexe ba créer germe bi kon germe la ñuy jël ci luy dund rek yóbbu ko feneen li tax nag xëy na mu war a laaj ndax dana am xaqi waajur wala déet
xaqi waajur gannaaw jur gi am na lana ci tegu mooy sonn gi nga xam ne sa ndey ak sa baay dana ko sonn ci yow boo gisee xaqi yaay ëpp xaqi baay mooy gën a sonn li muy ëmb lépp coono ak feebar ak diisaay ak lépp a ci nekk bu si jógee boot ak nàmpal ak faj ak yàq nelaw ak yépp daf ci am baay ji defar kër indi dund faj ak setaay ndox ak li ci war yépp moom lay def keefu gën a metti la moo tax sallallahu alayhi wa sallam al jannatu taxta aqdaamil ummahaati léegi bébé éprouette luy yaayam amul yaay joo xam ne nit la de jëmm jiy dund ah waaye mbindeef mu yàlla bind la bu fekkente ne léegi dafa taw nu fab sunu doomu gerte ji ko ci suuf si mu sax màgg meññ ñor ñu góob ko moo mënu doomu gerte bi moo mënu suuf si moo mënu ndox mi moo mënu tàngaay wi moo mënu air bi koy dugg ba yooyu yëpp mooy daje mu sax moo mënu ci lenn bu nu fabee bébé éprouette xam nga ne bi ñuy jidee aada rek nu xamal ne bu nu juwee dana sax te dana gën a bari nu bëgg lu bari nu ji sunu lu tuuti bébé éprouette benn tàmbalee nañu mooy yàlla ci fa nga xamee ne mooy nañu ni yàlla santaane jàngal yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiban suñu borom daal di saxal ndey ak baay nga xam ne ci leen nit ki war a jaar dal di def sëy ñii farata la ci ñoom ñii sunna ñii lu ñu sopp ñii lu dagan rek la ci ñoom mën nañu dugg ci détails yi bu dul yàgg léegi nga xam ne kon suñu borom tëral na yoon woo xam ne ci li nit ki war a jaar léegi muy bébé éprouvette muy yi ñu waxoon yéen ñi demee ci yoon yëpp nga xam ne ñoom mënuñoo créer nit ki germe bi fokk lu yàgg-yàgg ci nit lañ koy jëlee germe bi gis nañ conditions yi nga xam ne bi ñu ji gerte gi danoo fekk conditions yi daje mat fokk mu am humidité fokk mu am sol fokk mu am air fokk mu am nuggaay bu nuggul bu ñu ko jiwoon ci glace gi wala fu sedd ne glace du sax bu ñu ko gasoon ba mu xóot ba xam ne air bi du ci agsi du sax bu fekkonte ne itam gas ji nañ ko fu wow amul ndox du sax léegi dañu seet germe bi maanaam milieu yi muy nekk yi muy mën a war a màgge ba jur léegi nit ki amul ndey am na waaye ndeyam bu nit am na ndey am na baay léegi li ñu ko defal lenn lañ ko defal léegi yoon mi nga xam ne moom la yàlla doon ngir ñu jaar fi ñu teggi nii loolu lépp musiba ak balaa la bu yomal xiyaamee xam nga dañu ne képp koo xam ne def nga taswiir dessin jëmm dessin sax woyofal nañ ko waaye lépp loo xam ne dafa am takk ndoor dafa am ker ci naaj wi muy comme statue yooyu bu yomal xiyaamee dañ naan la ëf ci roo ki nga xam ne itam def na bébé éprouvette bi daañu ko sant ne ko yow comme dangaa mën nit bul jël ci li yàlla def indi fexeel ba tabax bébé araam na bu dëppetoo sax bu sax ñaareel bi ana lu ñu ko jubloo yàlla suñu borom dafa sàkk ndey ak baay ngir yërmande ngir ñu yërëm la bu fekkoon nit ki dafa wàcce asamaan rek wadd kenn du ko yërëm kenn du ko dimbali kenn du ko taxawu bu ñàkkee kenn du ko jox bu tawatee kenn du ko faj kenn du jotee ak moom dara kenn du sañ du lor sa bopp ngir jëriñ ko suñu borom nag ci boppam ci xikamam mu sàkk ndey ak baay nga xam ne daanaka dañ lay yërëm ba nga xam ne lu metti li mu dal ci ñoom sax mooy leen gënal mu dal ci yow ñoom ñu bëgg a dindi loolu li ñu dindi sax nag bari na bu ñu demoon ci côté boobu daañu gis ne li ñu dindi ci li yàlla defoon kenn xamul nu mu toll léegi sëy sax daanaka dindi nañ ko te ñu ngi ci yoon wi te dañ koy dindi ji daanaka lépp loo fi xamoon rek li na ko yonent bi waxee woon sallallahu alayhi wasallam rek kon bébé éprouvette li ci nekk mooy ñi koy def weddi nañu yàlla weddi nañu sharia weddi nañu yonent yi weddi nañu loolu lépp yërmande yàlla gi nga xam ne moom la def ci diggante njureel dindi nañ ko ba mu set bëgg nañoo créer beneen adduna boo xam ne du adduna yàlla bi waaye lu mu mën a doon ñu ngi jëfandikoo ci li fi yàlla bàyyi rek ci la ñuy fab rek di ak ni ñu ko mën a jëfee rek mu mel ne jigéen bi bëgg a togg ceebu jën bindul jën wi bindul ceeb bi bindul tomate ji bindul dara bindul dawlin ji lépp daf koy jëndi marché ñoom itam li ñuy def lépp rek lu jagg-yàgg mënuñoo sos créer mbindeef lu jagg-yàgg moom ba léegi ñi ngay dem ci asamaan si ñi ngay dem ci ay planètes yu nekk
di seeti ndax vie dund am na feneen wala déet pour di ko étudier ba léegi ñu ngi jàpp ne daañu dem ba xami ko ba mën a sàkk luy dund waaye ba ñuy dee duñ ko xam dañoo nanguwul daal lenn loo xam ne lii dañ naan rek mbirum yàlla la bàyyi ko ñoom nanguwuñ ko mooy ba tey scientiste yi ma waxoon ne dañoo gëm ne daal science mën na résoudre problème yi adduna bi yépp waaye dee duñ ko fi mën a jëlee màggat duñ ko fi mën a jëlee loolu yépp nit itam mu juddoo ci nit duñ ko fi mën a jëlee ak leneen bi loolu. waaye moom dafay laaj nee na daal dafa seetlu ne. ñi nga xam ne daal dañoo jàpp loolu jub ñoom dañuy toll ak loolu lool. ñi nga xam ne dañoo jàpp loolu yeneen yoon yi ñëpp day yomb waaw mën nañoo wax loolu bu ñu seetee seetu gaawantu rek mën nañ ne bu ñu xóotalul suñu seet mën nañ daal suñu borom faral nay nattu ku jëm ci moom faral nay nattu ku fas yéene jaar ci yoon bi gën a jub sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waaye bu ko ne man day dama la sopp lool mu ne ko séenul musiba séenul balaa maanaam nattu am ku ne ko dama bëgg yàlla lool mu ne ko séenul ñàkk wala safaan bi kon nattu dana di am waaye duñu mën ne nag képp ku jaar ci yoonu jub rek da ngay ñàkk chance wala da ngay sonn képp ku jaar ci yoonu dëng rek da ngay sonn déedéet nanu seet ci adduna bi ndax bu nu seetee ci cercle bu nu wér rek bi nu wër lu gàtt la bariwul lu néew nga bëgg ca seet lu néew mën na jafe mën nga ko bañ a gis nan seet ba li ñu tuddee révolte tubaab yi révolté xam ne ku ñu ci benn diine la ñu gëmul ñu dem ay déistes ci ñu dem ba révolté ne naan suñu borom jubul bu fekkee ne yàlla am na lu tax muy seetaan malheur lu tax muy seetaan métit lu tax muy seetaan jaaxle ñi ci adduna yëpp ba dem ba dootuñu gëm ne yàlla am na ñooñu du dund bu naqari bu metti ñooñu mënuñu ne seen dëng gi indil na leen bànneex ci adduna wala indil na leen réussite mënuñu ko ñu gis itam ay yéefar yoo xam ne dañuy ñàkk ay nattu ay musiba di leen dal ay métit ay ñàkk ak i tawat feebar daanaka mën nga ne boo wëree adduna bépp yii yëpp da nga ko gis ku tawat ku ñàkk ku gëlëm ku ñàkk ay mbokkam te da nga ko gis ci ñi jub gis ko ci ñi dëng suñu borom dafa sàkk adduna bi mel ne jullit ak yéefar ñëpp la yemale ndax suñu borom dafa bokk ci ay turam rahman ak rahim bokkul rahman yërmande la joo xam ne waa adduna bépp la maasal ku jub ak ku dëng rahmatu nag mooy rahmatu jóge ci rahim nag ci taxe rek lay yërëm àllaaxira léegi buñ seetee jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi ñëwee ñi ko weddi am na si ñu malheureux woon am na si ñu ci bari dañ leen rey Badar wala ñenn ñu rey leen ci yeneen xare yi te amuñu woon dara ñu ñàkk boo demee France da ngay gis ñuy yelwaan te duñu jullit ñu bari di yelwaan wër nga dem Amérique gis ko fa nga dem Italie dem Espagne fu ne da nga leen fay gis ñu malheureux ñoo xam ne duñu am lu ñu lekk ak léegi ñooy ñuy wax ay kii nañ leen tuddee tuuti clochard yi ak kii yi ñoo ñuy dajaloo tey kii tey wër bi ñuy tëgg kii voilà gitan yi waaw bohémien ñoom ñëpp da ngeen di gis ñu nekk ci malheur nekk ci musiba duñ am dara wala ñu wéra di ba dee te gëmuñ yàlla gëmuñ yonent fekk na nag yoonu yàlla moom boo ca jaaree da nga am nattu boo ca nekk dëgg te muy dëgg ci yow da nga am nattu waaye nattu itam mu ngi tolloog sa ngëm bu fekkee ne sa ngëm dëgër na rek day mel ne luñ la yent nga attan ko dañ la yent boo gisee ñu ne dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri adduna mooy kaso aji gëm di àjjana yéefar jubluwuñ ci ne yéefar bi day am li mu bëgg lépp ci adduna dañoo wax ne dafa libre lu ko neex def loolu rek lañ ci jublu jullit bi nag dafa am yi muy wattandi ko ak yi mu sañu la def ak yi mu sañ loolu rek lañ ci jublu ci ñàkkum liberté mi lañ ci jublu waaye mën nga dal di ne léegi jullit boo xam ne mën nga ne dafa heure mën nga ne kenn ëpp ko alal l'homme le plus riche du monde xaw naa ko fi exemple ki gën a riche ci àdduna jullit ki da nga xam ne am nga doone kooku te gisuloo mu feebar maanaam daal nit ki bu juddoo mun a ji moo ne ñoom dañu naan biddiw la biddiw bi nit ki juddu ci la chance am dépendre su gëmee ak su gëmul ba am benn mun a jim bu anglais boo xam ne nee na
suñ jàngoon ilmu nujum maanaam astrologie ak astronomie ba mu mokk dëgg nit ki bu juddoo rek mën nañu dal di xam ñaata at lay am fi saa si dal di xam wërsëgam nu muy toll xam lu muy dooni bu doo doon buur wala bu dee doon lu muy mën a doon bu dee doon jaam bu dee doon ku sonn ci adduna bu dee doon lu mu rek mën nañu ko xam ak astronomie ba mu mokk dëgg nit ki bu juddoo rek mën nañu dal di xam ñaata at lay am fi saa si dal di xam wërsëgam nu muy toll xam lu muy dooni bu doo doon buur wala bu dee doon lu muy mën a doon bu dee doon jaam bu dee doon ku sonn ci adduna bu dee doon lu mu rek mën nañu ko xam nga ñooñu ñoom ci li ñu saxal dañ ko aj ci biddéew te lu leer la ne biddéew yi dana am taasir ci nit ñi lépp nag day fekk mu aju ci coobareel yàlla ndax yàlla moom lépp la sottal ndax moom amul tey ak ëllëg ak démb ni ma koy faral di waxee kon li amagul mel na ne li passé ci moom wala li teew ñëpp a yem ci moom kon nit ku nekk mooy tànn jamono ji ngay juddu waxtu wa biddéew bay fekk ak lépp moo koy tànn li am daal li nga xam ne noonu la ñuy waxee ne maanaam les grands hommes les misérables ak yëpp ñoom ajuñu ko ci kii bi natt nag jullit bi moom dana ko am waaw. ban wax ko. waaw. waaw ndax. kan yi waaw. waaw loolu téere yi wax nañ ko loolu jaana ko si mat am na sax ñoo xam ne dañu ne jaan jooju moo ko mujj rey ndax dañ ne daf daan def di ko dikkal waxtu mu ko dikkalee bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko ba bu fi nekkul mu am morso bokk ci bu yonent bi bu ci xottee lakk ko def ci doom bi mu mel ne mattati ko woon ba bi nga xam ne mbubb ma jeex na lu ñuy wax loolu ci mu arrêté yi waaye jaan moom matt na ko ci nit mu arrêté yi waxe waaleykum ñu ko bindoon def bi te egg bi waaw sir mo sabat ni saxal ak man yi xam asan bi gannaaw loolu ndax doomu aadama su fi nekkee ba jógee nga di ko ñaanal xamul naa la mën a ñaan laa jóge yàlla bismillah waaw ki day laaj benn bayit bu sëñ bi def sëñ Touba radiyallahu ta'ala anhu mu ngi si jaawatu bi faqaami rabbil mu'indeel mu ne tazyilu ma xabata lil mushaffa'i aghna yamini an adal wa madfa'i mu ne mbiccal ngeen mbiccal ci arab tazyil bu ñu ko waxee mu mel ne nga indi dara ba fii nga yokk ci mbiccal ko mooy guddal ko fekkee ne xissa la nga détaillé ko ba indi ci loo xam ne ñeneen ñi indiwuñu ko wala xamuñu ko ci woon wala buñ ko ci xamee ñu bari duñ ko indi li nga xam ne nag sax na ne wóor na ci ku ñu ramuloo ki te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma di ko woy di ko leeral di ko mbiccal doylul na sama ndeyjoor bi ba sax ba duma nekk ci lor aaji woowu mooy itam kano wala fetal wala benn gànnaay ndax moom wax na ne ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay ñoddee ci lay jañe daf'i wa jalbi xidmatul haadi lamin ma al lamin wal amin la amin kon bu fekkente ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay dàq bépp lor ci lay ñoddee bépp njëriñ man na ne tazilu ma sabata lil mushafi moo tekki loolu ar naa yamini an azan wa midfa'i an azan mooy daf'i wa midfa'i li midfa na woon a def gànnaay googu moom bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taxawaayu loolu nee na waxtu woo xamee ne damay tagg yonent bi damay taxañ yoonu gaa yu baax ñi tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa li qad qawa xaajaati bi rawdi wal basti kon wax na ne doon jaamu yàlla mag li ci gën a gaaw ci àggale ko ci yàlla mooy tagg yonent bi ñoddi ak jën yëpp ñu koy defee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg yonent bi may na ko loo xam ne keneen amu ko lu dul moom li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn tagg ko yonent bi kon mën na ne tagg yonent bi may na ma mooy kenn ñaareel bi may laaj maanaam doomu aadama fuy jógee ndax yow mi nekk adduna di ko ñaanal waaw ma nekk fee dana la mën a ñaanal mu ni day laaj ba tey ñaareel bi ndax doomu aadama bu fi jógee yow nga nekk ci adduna di ko ñaanal
ndax moom ci boppam mën na laa ñaanal wala déet xam ngeen ne moom néew bi moom dana aajo woo ko ñaanal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na néew ci bàmmeel mu ngi mel ne ki lab ci géej amatul mel ni pexem jeex na keneen ñëw rek soqali ko naka noonu néew bi mënatu la jëf jënn jëf di ko jëriñaat gannaaw yi ñu tuddee as-sadaqatul jaariya bu weesoo mënatu la jëf jënn jëf di koy may yokk tuyaabaam ñi nga xam ne ci awliya yi ak yonent yi dañuy wax ne daañu julli ci seen bàmmeel sax am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu julli googa day doon bànneex ci ñoom waaye du yokk seen yool waaye am na ñu ne dana yokk seen yool kon leer na ne ñoom mënuñoo ñaanal seen bopp mënatuñoo ñaanal seen bopp waaye mën nañoo ñaanal keneen ku fi néewul waaw waaye dafa am martaba la boo xam ne boo ca àggee nettali nañ benn wàll yi boo xam ne dafa bëggoon doom bëgg doom ba mu doy waar nga xam ne su doom ji dox day mel ne que niir yi tiime di ko tiim ku ko laal rek mu dal ci sa kaw sañu wàll yi yoo xam ne dañ naan buñ fi jógee seen soxna ku ko takk ñu dal ci sa kaw dégg nga bari na yoo xam ne dañ suñu borom daf koy may ruuxi nit yàlla ñi ndax kattan gum leen kattanal ñu mën a jaamu yàlla mën a dellusi ci àdduna jëf ci waaye nag mënatuñoo jaamu yàlla lu dul ñenn nag ñi nga xam ne may na leen ñuy julli yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi yonent bi rañaan romb na ko ci bàmmeelam muy julli am na ñu bari ñoo xam ne itam dañ koy def waaye julli googu itam ñenn aarifoon yi nee ñu dundiroog jaamu bu ñu jaamoon ci àdduna ndax taklif bi ñuy wax ni leen yonent bi ni leen yàlla toggoon jëf toggatu leen ko kon da nga mel ne ku liggéey ba ñu wàcce la soxlaatoo liggéey ñu ne nag kon ñoom ni ñu koy defee ngir dañoo am bànneex ci julli ndax bi nga xamee ne tàggoo na yow seen yaram ruuxu kese la ruu li muy dundee mooy lu jëm ci yàlla ñu am na kàttan ñoom di julli goo xam ne daf leen di gën a dolli wér di leen gën a dolli kàttan di leen jox bànneex waaye du yokk seen tuyaaba jaamu yàlla gañ daan jaamu yàlla waaye nag am nañu soppandiku goo xam ne mën nañoo ñëw ci àdduna def ko kooku suñu borom may na leen ko du nag ñi dee ñëpp la ko suñu borom may waaye dafa am ñu ko may nga xam ne du dellu ci àdduna def nangam ji waaw makaarimul axlaaq mooy jikko yu tedd ñi dañu ne ci code question bi la waaw kon dana toll téeméeri bët yow ma bi ma nekkee àdduna benn bët laa waaw yow ma juróom-ñaar waaw téeméer yëpp maanaam loolu lan lay def ak par rapport loolu wax ci fi jóge bi ko dee ñaan mën naa ñaanal nit waaw li ma waxoon nag dafa am ci ay nit ñu ko yàlla may awliya yi ku mënul awliya yi ak yonent yi wax ne ki nga xam ne nee na suñu borom jox na ma téeméeri bët maanaam sama ay taalibe benn bët bi rek laa leen di xoole bi ma nekkee ci àdduna bu ma fi jógee ba dem fa sama borom téeméeri bët yëpp laa leen di xoole waxoon naa sànq ki bëgg doom ki ne daal dafay dëgëral rek li ma wax ne am na ñoo xam ne moom suñu borom may neen ma ne jaamu yàlla gi moom ca taklif bi moom jeex na lu dul sadaqatul jaariya ni ñu ko waxee xam ngeen ko ki nga jàngal mu continuer di jàngal nit ñi wala garab gi nga jiwoon wala nga jëmbat ko muy meññ ba tey nit ñi di toog ci kër gi ak di lekk ci meññeen mi teen bi nga gas ak doom ji nga jur mu di la ñaanal yooyu yëpp rek ak alquran bi nga jàngale ñuy jàngal ñeneen yooyu yëpp bokk na ci sadaqatul jaariya mooy yi nga xam ne dana fekki néew ba ci bàmmeelam waaye leneen amul leneen lu mu jëf loo xam ne luy bees di ñëw di ko fekk ca bàmmeel ba la ñu ne julli yooyu ñuy julli wax ne nee ñu bokkul ak loolu du ko jëriñ lu dul li ma waxoon rek dana gën a fortifier seen roo di ko may gën a may kattan ak bànneexu ci loolu muy def waaye du doon tuyaaba yoo xam ne dañ koy peese ci jëfee noonu ma ko waxee rek waaw mu ne lu mu waxee waaw makaarimul axlaaq dañu ne bokk na ci makaarimul axlaaq nga may ki la xañ diw de ba mu amee jox ma woon waaye diw de am na fi nangam jox na ñëpp man joxuma wala diw de ñaanoon naa ko mu bañ te am na man duma ko may sañ na ko waaye bokkul ci makaarimul axlaaq daraja ya nga xam ne suñu borom dana ko wékk ay nit yowmal xiyaam te muy ñi nga xam ne dañoo amoon makaarimul axlaaq yow bokkul nga ca génn nga ca nga dogoo ki la dog makaarimul axlaaq mooy ki la dog wacc nga jox ko yow maanaam ki la bàyyi booleetu la ci affaire am yow boo ko gisee nuyu ko bu xewlee nga dem bu amee lu ko tiis nga defal ko bu amee lu ko neex nga dem ndokkale ko bu aajowoo nga taxawle ko loo ko xamal ci lu koy lor te xamu ko nga wax ko ba mu jeex bi ko ñetteel an tu'tiya man haramaka wa tasila man qata'aka
am na benn des bu ci des wa min makaarimi axlaaqi an tuqdiya man xaramak wa tasila man qataak am na beneen bu des de boo xam ne mooy ñett yooyu mooy makaarimi axlaaq wa ta'fuwa man zalamak kan moo doon ay kan moo ko miraas waaw li ñuy wax waaw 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 dégg nga kon loolu ñett yooyu ñu bokk nañ ci makaarimu axlaaq ak yi niroog ñoom ku ko meloo da nga am ëllëg maqaam mu kawe kii day laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee ñana ko miraas ak kan ko doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi nekkee dafa ne woon nahnu ma'ashira al-anbiya'i la nuurasu ñenn ñi wax la narisu wala nuurasu ñenn ñi ne la nuurasu ma taknaaw fa huwa sadaqa mu ne nun mboolem yonent yi kenn du nu doon ci alal maanaam lu nu bàyyi rek sarax la am na ñu ko taay wii ne ndax ñoom du ñu liggéey li leen yàlla teg muy woo nit ñi dañu leen a daganalal rek kon butin yi maanaam li ñuy amee ci xare yeeg yooyu suñu borom daganalal na leen ñu jëfandikoo ko waaye amuñu alal du ñu liggéey ci seen ñaq ba nga xam ne bu fi jógee ñu war koo doon ñu ne kay yonent yi dañoo ëpp doon ndax ki ngay doon da nga taxawaayam comme nangam wala lii loolu moo indi woon wuuteeg sayidatuna Fatima ak sayiduna Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhuma sayidatuna Fatima dafa doon laaj suuf soo xam ne ca fëdëk la waaye moom waxul woon bi nga xamee ne daf ko laaj te leeralul sayiduna Abu Bakr daf koo tontoo loolu ne yonent bi nee na duñ ko doon kat lu mu bàyyi kii la sax la mu ne ko daf ma koo joxoon mu ne ko li ma leer xam nga ne moom sama doom yaa ma ko gënal bu ma déggul woon it yonent bi wax loolu du ma teg baat ci jox la li mu bàyyi waaye dama bëgg nga indil ma ñaari seede li yoon nangu ma jox la ko mu ne ko nag aw ma ñaari seede jox loolu daal nekkoon loo xam ne man foofu lañ ciy war a yem waaw yi mu indi daal loolu lañ si lan mooy yoon fen waaw masala moomu leer na nag risaale bi gën a jege sax ngeen ci mu ne jullit du suul bàyyam bi nga xam ne yéefar la feek du dafa xam ne bu ko suulul kenn du ko suul dañ koy wëcc noonu mu nëpp boobaa rek la koy sañ a suul waaye du dem ca église ba risaale rek nañ ko seetee gis ko ci kon jullit bi am na lu mu sañ ak lu mu sañul ci mbokkum yéefaram am na nag yoo xam ne sañ na ko jëflanteeg moom ndax alquran dafa ne laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqatilukum fi diini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakum allahu an allazina qatalukum fi diini wa akhrajakum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika dafa am ci jullit ñu jigéen ñi koo xam ne ba yaayam dafa ñëwoon fekk si ko ci Madina jóge Makka mu dem ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw man de sama yaay daf fi ñëw ndax wala sama bàjjen ndax sañ naa koo defal al barru birrul waalidayni maanaam sa baay wala sa yaay nga defal ko li nga xam ne moom nga war a defal sa yaay wala sa baay mu ne ko ah kay sañ nga ko alquran daal di wàcc ne suñu borom kat terewu leen ngeen jëfante lu baax ak yéefar yi nga xam ne génne wuñu leen Makka xare wuñu ak yéen génne wuñu leen seeni kër ngeen def ak ñoom jëflante ñoom jëf yu rafet te ngeen maanu ndax suñu borom sopp na maadu mu suñu borom ñi mu leen tere mooy gaa ñi nga xam ne ni ki yéefari Màkka yi ñi nga ci xam ne xeex nañoo ak yéen xare nañoo ak yéen génn nañ leen seeni kër dàq leen ñooñu képp koo xam ne def nga ak ñoom nii wacc nga yàlla gannaaw wacc nga yonent bi kon ba tey jullit bi ak ki dul jullit sharia rëdd na seeni rapport fu ñu war a jaar waru la bu fekkee ne itam xaritam la wala leneen la taxul mu mën a ànd ca rob ba wala mu dem ca église ba déedéet am na nag yoo xam ne may nañ leen ko am na yoo xam ne may nañ ko am na sañ nañ ko nit ki bu fekkee ne am na dëkkaaleem ndax àqi dëkkaaleem bu dee jullit ak bu dee yéefar yépp lu war la bu fekkente ne dëkk ngeen am na ci ulama yi def naa Sidi Hadji Malick ki la woon bu daan tabaski rey ñaari xar benn bi pour mu may ko tubaab yi mu dendaloon ci des mu def ko muy tabaski loolu wane na ne sañ nañu waaye tabaski bi ngay tabaski moom sañu loo ko cee may
loolu moo taxoon mu doon rey ñaari xar ndax tabaski bi jaamu yàlla la te jaamu yàlla doo ko jox yéeféer te tabaski kenn sañu ca jaay itam ki lay feesal sax sañu loo koo jox bopp bi fayee ko sañ nga ko mayee waaye sañu loo ko jox der bi mu dugg ci pay gi nga xam ne li mu la feesal tax nga jox ko sañu loo ko mën nga cee sarxe mën nga ci lekk waaye waruloo cee jaay dara te fay jaay la kii la feesal nga fay ko nangam boo defee doo am tabaski wala sa yool dina wàññi ko lool defe naa ne kon war na noo jóg ngir waajale waxtu suba yu julli gi nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a